waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf suñu blaat yu laa fekk sa blaat ci kaw nga wax yaa ngi laaj ba xam ndax imaam bi nga xamee ne dafa xutba yowmal jumaa ba xutba ñaari xutba mën naa wàcc keneen jiite wala déet. nga xam ne déedéet daa bokk ci charte yi tax julli jumaa gi wér. imaam bi xutba na doon bi jiite imaam bi xutba na doon bi jiite loolu la xali doxo bi kaw ni xiir xaatiba illa li uzrin bokk na ci tax julli gi maa wér ki jiite julli gi na doon ki xutba woon lu mooy mu am ngànt boo amee ngànt nag waxoon na wajaba intizaaruhu li uzrin qaruba zawalu bu fekkee dafa am ngànt loo xam ne xëy na lu yombat néggandiku ma ne sa koo néggandiku ci wax bi gën a wér comme tey mu xutba ba noppi bi muy wàcc yàlla dogal njàppam toj ma nekk ko xaar mu yeesluwaan jàpp ñu egg si julli loolu mooy wax bi gën a wér donte ci mësëb bi ku mel ne mu daw woon a lam saxal moom mooy déedéet boo amee ngànt day sixlaaf boo xasee ba xutba ba noppi daal am ngànt lu ngànt jege-jege na wuutal keneen bu wutalul keneen ñoom mbooloo mi wuutal keneen ku leen jiite bu wutalul kenn mbooloo mi wutaluñ kenn it kenn ci ñoom mbooloo mi dem taxaw jiite te doon ko sart imaam daj coom bare julli gën dana wér insha allahu taala waaye ci seen coobare daal ki xutba moom moo war a jiite bu dee ci coobare xanaa bu amul rek ngànt koy war comme noonu ma ko waxee wallahu taala ahlam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf suñu Fallu waaw laaj yooyu moom tabaarakallah rek yaa ngi wax ba xam li ñuy wax ilmul yaqin ak aynul yaqin ak xaqul yaqin. ilmul yaqin mooy xam-xam bi nga xamee ne dafa sax bi tawaatur wala bil xawaas alxawaasul xams kooku ilmul yaqin lay doon xam-xam bu wóor leer mu am ci mbir yoo xam ne aynoog xaq du ci mën a topp comme tey boo laalee ndox mu sedd nga xam ne xam gi nga xam ne dafa sedd yaa ngi ko jël ci xaasatu lams kooku ilmul yaqin la boo xam ne foofu la yem mënutu am aynoog xaq ndax laal nga ko rek benn la jeex na. bu fekkee nag ci yeneen yi mën na am comme tey diggante dee ilmul yaqin ci dee mooy nii xam-xam bi nga ci am ma am ko ci xam ne dee lu am la mufaaraqatul xayaa wa xuruju ruuxi min al jasad tàqooku dund ba doo amatu xis ni ko kii dund amee sagru génn saw yaram loolu ilmul yaqin la ku ne xam na ko. aynul yaqin nag mooy boo nee ba toll ci muy bëgg a génn ba nga tàmbali janloog malaayika yi roogi tàmbali di génn mooy kàllaa izaa balagati taraaqi wa qiila man raaq wa zanna annahu al-firaaq gisoo ko kooku zann ko bi ma xam naa yaqin la mooy nit ki dem ba roogi tàmbali génn ba cati baaram yi tàmbali sedd muy tàmbali rocceeku nga xam ne dina yëg ne moom fi mu ne ci deelu jëm waaye na déegul waaye làmmiñ wi day daal damm dootu mën a wax loolu nag secret bu foor a ngi ci ni yàlla dogalee làmmiñ wi damm lu bari du ko mën a wax waaye ñi ko tiim moom li ñuy wax mi ngi leen di dégg mu leen di xool bët bu yërëm talu ngir xam ne ñi ngi naan kuy mocc ak kuy faj ak kuy ñaan ak docteur baak sëriñ baak waaye moom xam na rek wa zanna annahu al-firaaq yaani wa tayaqana annahu al-firaaq moom da koy wóor ne fii lay tàqalikoo ak adduna kon lam xamoon laataa muy toll ci xaala bi ilmul yaqin la bi mu toll ci xaala bi aynul yaqin la léegi nag bu demee nag ba toll ci nag kii ruugi rot nag bam dee nag ba mu dugg ci biir bàmmeel nag ca lay soogam li ñuy wax xaqul yaqin wajadu ma amilu xaadira ñu mujj am yaqin ju wér kéng bi ñu duggee ci bàmmeel xam ne dee nañ lii mooy lañ ñoo dox mu leen doon xaar mooy fu basarukal yawma xadiid kon ilmul yaqin aynul yaqin xaqul yaqin noonu lañ ko mën a leeral ci diggante yooyu. am ñu wax ne bu ne ilmul yaqin ci tasawuf ni ñu mooy ilmu sharia bi nga xam ne dafa sax jógee ci alxuraan wala lam ñu tam ci xadis yoo xam ne mutawaatir la ilmul yaqin. aynul yaqin mooy boo dee ba am ci ixlaas ju mat sëkk ci li la sharia jàngal booy julli ngay def ngi jëm yàlla booy woor booy wax lu mu la nga def ngi jëm yàlla mooy aynul yaqin. xaqul yaqin na mooy bu ilmu bi bu wóoree di yaqin te mooy sharia ju set wecc. aynul yaqin mooy nga teg ci bëtu ixlaas teg bët sa borom subhanahu wa taala ci lépp loolu mbaa nga di ko bàyyi da lay jural li ñuy wax mushahada waaye nag loolu moo doon xaqul yaqin yooyu daal lañ ci mën a tudd ci yenn laaj yu mel noonu.
wallahu taala alam bi sawaab. dañ ko leeral xelu nit di ko jegeel nit naan la comme tey boo lay wax sawara ab sibbu ki la ko wax di ku la doy wala muy mbooloo ba nga xam ni sibbu am na barab sàngam ilmul yaqin la. boo dikkee ba jam la seen ko muy tàkk aynul yaqin la boo tegee sa loxo ba mu lakkal nag xàqul yaqin la ba tey loolu ba tey nañ ko leerale wallahu taala alam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. amin mbokk mi jërëjëf yal na yàlla nangu ñaan yëpp te boole na ko nga xam ne yaa ngi laaj ne da ngay dégg di wax jigéen ji nga xam ne mas naa sëy yi ba tas kooku sañ naa maye boppam ngay laaj sañ a maye boppam nu muy demee. waaw loolu bu dee ci ngirum imam Malik mi ñu nekk sañ a maye boppam li ñu jublu mooy sañ naa tànnal boppam borom kër tegal boppam ay conditions yam bëgg ci sëyam laajal boppam ak can waxaale ci canam ba déggoo ak nuñ koy maye ak ab sëyam daal lépp mën na koo tànnal boppam. loolu la ñun sax al ayyimu ahaqqu bi nafsiha min waliyiha maanaam jeeg bi mooy jigéen ji masal dem ci néegu sëy moo ëpp yaay yelleef ci boppam ci kilifaam maanaam lam sañ ci boppam kilifaam sañu ko mën naa taamu jëkkër ne kii lañ may yii condition laay teg ak moom lii laay laaj ci ak can nii laa bëgg a dundee ak moom. loolu nag bu dee albikri sañu ko mooy al ayyimu ahaqqu bi nafsiha min waliyiha wal bikru tusta'zanu wa iznuha sumatuha sañ nga maye jeeg sañ na sañoo koo maye ci lu dul nga xam kàddoom ak lan mooy jubluwaayam loolu lañ jublu ci ma nga may boppam waaye du caa gën a mooy jigéen ji mën a méngoo mbiri boppam sàkk kañ koy may ba noppi ne ko may naa la sama bopp rek sëy bu wéy déedéet laa nikaaha illa bi waliyin wa shahiday adlin la yoon sax waxoon ab sëy munta fasu te ënt kilifteef nag kon jigéen ji fu mu tollu faaw rek kilifaay koy maye waaye nag bu dee jeeg bi lam sañ jànq ba da ko dul sañ loolu lañ jublu rek ayyuma imra'atin nakahat bi ghayri izni waliyiha fa nikahuha baatilun la yoon sax sama wax bépp jigéen buñ maye te kilifa mayewu ko sëy ba day yàqu. ab jeegit sañ na tànnloo kenn ci kilifaam comme tey muy koo xam ne ay magam a fi nekk yu góor wala ay rakkam yu góor tamat ay mukallaf wala sax muy jigéen jox ne sëy yi woon na ba am ay doom yu góor ñu mat ay mukallaf mun leen ku ci gis ko daal sa xel mën nga ma koo may tànnloo ko gi sañ na ko ku gis ko daal sa xel nga may ko comme noonu. waaye bu dee jànq nag moom déedéet bàyyi sañ na koo forcé may ko ku ko soob donte sopp nañ mu diisoog moom waaye nag isnuha sumatuha dama lay may diw bu ne ci yàlla rek jàpp ne d'accord na yooyu lañ jublu waaye jubluun jigéen toog rek am sañ-sañu jël responsabilité boppam jox boppam góor déedéet faaw rek kilifa maye ko kilifa yi nag baay dooma ci gën a yey jigéen ju ma sa sëy moom jigéen ji bàyyi ma ngi dund waaye nag fa mu sëyoon am na fa doom jigéen man mu kàllaf waaw doom jaa gën a yey ci moom ci baay ba ci bàyyim ndaw si noonu lañ ko toppee bàyyi noonu maam ju góor bu fekkee bàyyi na fi noonu ay mag yu góor ay rakk yu góor yu mbokkal day bàyyi mbaa bàyyi kese yëpp noonu waaye jigéen sëñ jamaay boppam ci luy kilifteef saa yu amee rek sëy bu baaxut wala taala ahlam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullah bu dee sëñ blaat loolu yi nga laaj nag masala boobu mat a bàyyee xel la te mat a sédd wooye faral ci nit ñi loolu tax sall yolo ma la leen ci ndax ñu mën di taxawee seeni warugar ci wàllu diine muy bu dee yenn barab yi nga xam ne du comme suñu barab yi comme te yéen ñooñu nekk bi ci réew nga xam ne léeg-léeg fi ñuy def jumaa barab buñ luyee lay doon rek lal gal fay lal almuket ak nañ koy taxawale képp moo lay won na jullikaay la boo duggee waaye tabaxin wi ci bitoom saal lay doon bu mag rek yooyu yomb na lool ci biti réew bi yu mel noonu bu fa mbooloo dajee bu ko def comme jumaa insha allah taala mën nañ koo may nangu leen ko baax donte nag jumaa am na aw tabaxin aw melo tabax ko mu kaare jumaa kenn du ko def mu ron dañ ko war def mu kaare bu kaare it war naa am nu mu bindoo chakkil boo xam ne daaxilan wa xaarijiyan maanaam fi daaxilu fil xaarij boo xoolee da nga gis ne lii jumaa lañ ci jublu yooyu nag bu amee comme ci ni nga dégg nga junjalaaj bi fekkoon tey ci dëkk bu am ñaari jumaa la jenn ji doon ju mel comme noonu nga ko waxee jeneen ji doon joxe tabax nañ ko comme ni ñu wax ko tabax jumaa am lépp julli jee foofu mooy li gën rawatina fekkee jooje mooy ci njëkk ndax léegi sax xanaa ulamaa yi ci tawa soxna lool ci yaatu waaye bu njëkk taral lañ lool ci benn dëkk am ñaari jumaa wala dé njëkk am ñaari barab yu jullee ajjuma dañ daa wax ne boo amee sax te charte ya war a tax ñaari jumaa am ci dëkk amul ñu julli ca jumaa jën fi njëkk a tabax ñooñu ñoo am jumaa ju mujj ñi ci julli amuñ jumaa dañu war a julli ci tisbaar am ñooy déedéet bu fekkee ab dëkk dafa am ñaari jullikaayu ajjuma te waru faa am boobaa
ña njëkk julli ajuma ci ñoom lay wér moo xam muy jumaa ci njëkk ji wala ju mujj ja ñu mujj ña tisbaar la ñuy julli waaye li nga dëgër mooy déedéet al atiq mooy jumaa ja fa njëkk la ñuy jàppe comme jumaa ñeneen ca sépp buñ fa jullee jumaa tisbaar lañ war a julli seen julli jumaa du wér. kon ñu soxlaa xam yan mooy waral ñaari jumaa war a am ci barab ñaari jumaa dafa war a am ci barab olomaa yi tudd na ci ñetti mbir benn mooy diq maanaam barab bi ñu am ci jumaa dafa xat ci population bi dëkk bi boobu ñu fa teew lépp ñaari la ñuy jullee boobaa may na ñu sas yeneen jumaa doon seen diggante soriwul lool ju ci ne di fees bi topp mooy jumaa ji ñi dëkk ci lu ko sore 3 kilomètres jëm kaw may na ñu sas jumaa am ñoom itam muy benn dëkk wax dafa nekk mutaraamitul atraf madina bu yaatu waasi'a sore lool boobaa ñi dëkk ci koñ bii buñ jógee jël ci jumaa seen di dox ay 6 kilomètres ba may na ñu sas jumaa ñoom itam ñetteel mooy muy ñaari famille yoo xam ne déggoowuñ saa yu ndey jumaa ci espoir am l'islam dana may ñu def ñaari jumaa ñu ne dem seen jumaa donte la gën di sax mooy wahdatul kalima julli ñëpp booloo bañ a am benn musaaxa seen diggante bañ a am benn coow benn xeq bu ñu ëmbalante man di defoon seenu jaamu yàlla ndax julli jumaa kat bokk na ci liñ ko farataale muy tegtale benn julli ñi ak seenu bari ñu man di la jën jumaa discours ñëpp dégg waaye nag bu demee ne l'islam dana may ñu am ñaari jumaa comme noonu kon nag nii nga ko laaj ci barab boobu ne dafa am barab boo xam ne sabax nañ ko jumaa comme ni jumaa baa xoo mel am foo xam ne lu mel ne salle la bu ñu luwee def ko comme noonu bu dee benn ci yi mu wax daje na fa ku julli ci ju ci nekk da nga am jumaa insha allah taala bu fekkee benn ci yi amul nag boobaa ñu seet jañ tabax tabaxeenu jumaa boo xam ku ko xool xam ne lii kat jumaa la ñu dafa jullee mooy liñ gën a taamu wallahu taala alam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah kii ngeen baal ma maa ma dog tuuti rek waa kay sax yaa nga xam ne yaa ngi laaj yenn ci salawaat yi ñuy wax naan dana wecc nangami xatmaak dana def nangam ak yu mel noonu waaw li jiitu rek mooy alquran moom laa yaxtaliful isnaan ñaari nit duñ woroo ci de alquran moo gën lu dul moom ciy wax loolu jàpp mu ne benn jullit dana tam lu muy jeexi jaaxa baatu bi sikki sàkka lu dul alquran ciy wax alquran ko gën lu dul alquran rek alquran ko gën ndax yaakaar naa duy teggin sax di gam-gam le alquran ak dara ci ay wax dooy teggin ci boppam ndax ni mu demee alxuraan sifa min sifaatillaahi subhaanahu wa taala te yàlla duy teggin kenn di ko gam-gam leeg dara naan nangam ak yàlla lu gën déedéet loolu xel xalaatu ko du nit du jinne du malaaka du lenn loo xam ne dana am wàccuwaay ñu koy gam-gam le suñu borom kon nag du am lenn lu am wàccuwaay ñuy gam-gam le ay jëfam ak jëfi yàlla waaye du am lenn luy am wàccuwaay ñuy gam-gam le aw merom ak melo yàlla subhaanahu wa taala te alxuraan sifatu min sifaatillaahi subhaanahu wa taala kon dara melu ni alxuraan dara gënu alxuraan am baax nag ku def nangam am nga tuyaabay ku jàng nangami kaamil loola moom leneen la li ñu xool kay ndax loola sax na jóge ci jógewaay bu wóor waaye lu mën a nekk la ndax biir alxuraan duy teggi ñu naa nangam moo gën nangam te lépp di alxuraan te ku ne xam ne ñëw ci alxuraan ñëw ci xadis yi sax ne ayajisu ahadukum an yaqraa fi leyli sulusal quran ndax kenn ci yéen dana tëlee jàng sulusul alxuraan ceer bi ñu ne ko waaw nu kenn di jàng sulusul alxuraan fi léegi mu ne suratul ixlaas ta'dilu sulusal quran aw kamaa qaala alayhi salaatu wasalaam wax ne suratul kaafiruun ta'dilu rub'al quran ku yaa kaafiruun dana peese rub'al quran mooy kaar bi ku ko jàng mën nga am tuyaabe ku jàng kaarub alquran l'ixlaas si mi noonu loolu doon tax am nañ ci yeneen déggin jàpp ne comme jublu ne ku ko jàng ñetti yoon mel nga ko jàng kaami wala yu mel noonu waaye daf ay kii la waaye saahiru hadiis lañ tekki mooy ku jàng ku jàng alquran suratul ixlaas benn yoon da ngay mel ne jàng nga sulusul quran lépp zahir na si loolu tekkale donte am na yeneen dégg ñu ci xam ne déggee waaye loolu tekkiwul ne l'ixlaas daa gën yeneen saar yu dul moom déedéet ndax xam nga ëpp tuyaaba bokkute ku gën ndax léegi nga si yeneen baat yoo xam ne du alquran ba noppi ñu diggee ci loo xam ne diggewuñ ko ci jàng alquran léegi ña ay baat ñëw ñu diggee ci ko diggewuñ ko ci jàng alquran waaw kon lu ma woyof la daal ci ne ku jànge saaga am nga li ñuy orxew mooy ku wax loola ndax jóge na ci jóge waaye bu jullit wala sukkandiku wala déet waaw waaye jëf ji moom wax nga mu duru rek ndax tekku ne loola daal sut alxuraan baa mu gën ko rahmatullahi alayhi Ibnu Taymiya day leeral ne nga xam ne ajnaasul sawaab wal ajr mooy xeeti tiyaaba ak pay dafa wuute comme ni xeeti alal yi wuutee ci misaal tey borom kër mën naa am benn garab boo xam ne nii wecci na tonub ceeb waaye garam boobu képp ne ca kër ga du tax du tee bu xëyee muuti ceeb wuti diw de kon mooy bu nee nangam wecc na nangam du tee it nangam jañ wecc comme dañu ne benn salaatu nabi boo ko jàngee salaatu nabi sàngam boo ko jàngee da nga mel ne ku wàcce alxuraan loolu tekku ne da nga koy jàpp bàyyi wàcce alxuraan bàyyi alxuraan ga déedéet
man nga am say kër benn matériel boo xam ne wecc na diw wecc ceeb wecc nangam waaye te boo xëyee da nga wuti diw ak ceeb de ba sa kër duñ añ. kon noonu la de bu ñu nee salaatu bi nag dafa rëy daraja ci ulamaa yi wax nañ ne moom rek mooy jaamu yàlla goo xam ne ku ko wax am tuyaaba. ci bi tey ñii nii bu ma nee allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jubli ci imtisaalu amrillahi tabaraka wa taala jëm ne sallu alayhi wa sallim wa taslima laa shakka ci ne ana musaabu dama ci am tuyaaba. bu dee alxuraan nag am na wax bu siiw boo xam ne donte du xadis waaye wax ju jamtalu la mooy rubba xaari il quran wal quranu yalanu baraana kuy jàng alxuraan fekk alxuraan koy rëbb waaw loolu fekk mooy kii jàng alxuraan mi ngi koy jàng di neexal lool sax waaye tëxut nag mi ngi toll ci aaya bu alxuraan di rëbbee lekk riba tam fi mu toll di jàng mi ngi lekkaale loo xam ne riba la mi ngi sol loo xam ne riba la mi ngi toog foo xam ne riba la kaay bi sax mën a am riba la ndax da koo sàcc moomu ko kooku man nga ne yàqal alxuraan wal quraan yalanu ndax mi ngi koy jàng te tëxut muy def lañ ko digal taxul mu bàyyi lañ ko tere salaatu ala nabi nag moom fu ko waay tuddi am tuyaaba léeg-léeg it comme ni nga xam ne boo si jotee doo jàng alxuraan boo rukkoo doo jàng alxuraan foofa tasbiix fa gën boo si jotee nga subhanallah moo gën nga jàng alxuraan kon yooyu la waaye alxuraan moom dara yëmut ne moom moo ëpp lépp ngëneel gën lépp gën a foor lépp ëpp lépp solo yi ci jaam bi waaye wàllu tuyaaba nag day leen kon li ma bëgg a leeral foofu rek mooy pour ñu xam ne aqliyan wa shar'an ci aql ak sharia jamtal nañu man ne nangam sangam kat wecc na nangam comme tey ni nga xamee ne bu nee suratul ixlaas taxdilu suratul quran kon man nga ne benn suratul ixlaas boo ko jàngee man nga ëpp aw yiw ki jàng fukki isib yoo xam ne suratul ixlaas nekku ca ngir ne lii suru sa suru te fukki isib mutu suru soo xam ne sudusul quran la sudus la waaye du sudus bi yu mel noonu waaye loolu tekkiwut ne nit ki lañ ko wax ne ko am na tuyaaba yu wàcce kaamil am na tuyaaba def nangam loola tekkiwut ne nag day tax nga bàyyi def loola comme tey buñ ne def nangam dara jox tuyaabay sarax tekkiwut nga bañ a sarxe yaakaar ne bu ko foofu leer na waaye duy teggin nag ab jaam di jël dara moom di ko gënal ci alxuraan di ko teg ci alxuraan di ko def loolu mënut a wér alxuraan moo gën lépp lu dul moom waaye wàllu tuyaaba la loolu leneen la moom yaakaar ne bu ko foofu leer na